liñ doon mais kii fi mu toll est-ce que ay mbokkam sax yëfi dinaa leen naqari parce que moo ko tey. moo ko tey. surtout boo gisee lu dal Bah Diakhaté. waaw moo ko tey. ay mbokkam sax gëw ma ni yëf yi naqari leen. parce que est-ce que sax seen ay mbokkam sax amuñu woon yéene ñu woo ko parce que yenn yi yabaate la quoi. donc nag gis nga lu mel nii gis nga nguur gi. il faut que ñoom tamit li Omar wax sànq loolu il faut que mu am xam nga lu tax. le président Macky Sall bi muy soog a falu fii waa PDS respecté wuñ ko. lu ne yàq na faale wuñu ko. mais dafa xam ni bu leen bàyyi woon noonu dañuy continuer di ëppal mais bi mu dëgëralee kii taxaw dëggantaan doxal. ci la am jàmm de. ci la waa PDS yi ramassé wul sukk jébbalu xam ni kii kat du Macky ma ñu xamoon. il faut que ñu xam ni kilifa la ñu jox ko cër respecté ko. donc nag man jàpp naa ni foofu la réew mi toll. fi mu toll nii ñoom defe nañ ni nguur gi toléré na ba mu ëpp. mais nag am na tolérance yu ëpp yoo xamante ni day niroog faiblesse. te état du faible. comprendre loolu mooy li nga xam ne mooy li am parce que waa ji bu ñu ko seetaanoon nii mu dem di wax li bu ëllëgee dina wax lu gën a garaaw. te du moom doo nga ay Moussa Diakhaté nañ ko nag xoolaat moom it ay waxam day jékki-jékki di wax yu. génnaat na waxaat sax tey. day wax yu kii xam nga parce que tamit bu fekkee tamit amoo argument. bu mën nga débattre ak nit ñi ci ay débat d'idées li nga wax sànq. yi nga expliqué. loolu ku ciy wax kenn du ne lii mën nga critiquer wax lu la neex ci critique mais na nga rester ci ligne yi. xam ni yoon dafa xam ni kii même boo nekkee papaam moo la mag. moo la boo nekkee papaam mooy sa kilifa. loolu suñu borom def. lu tax ñu koy woowee le père de la nation. voilà lu tax ñu koy woowee ah. et son excellence. loo mën a doon ci réew mii Sénégal mooy sa kilifa sunu borom moom la ko defal. dëgg nee na sax yamuñu ci mooy kilifa ak réew mi nañ ko respecté. il faut ñu xam ko. lépp lañ koy wooye lépp gay moom wane wax. waaw wane preuve yi mu wax ni moo nekk si kees gi. bu ko wanee amul preuve. amul dara ngaa wane preuve. xamuñu daa am preuve. nga naan bu wekkee wane preuve ban preuve la am. daf cee xam kenn xam dara. xamul dara jomaay bi nii moom xamul kees ga lu ñaari sax ci doon nekk ak lu ci nekk. kon ngay dépense. ñeme yàlla loolu mooy mën na ñëw sax. saagay sax moo tax mën na ñëw sax weddi ne dara xam ne Abdou Mbow weddi mais na ko teg tamit ci mën nga ñëw daal ne li tax noonu demeewu ni ma mën nga bind sama mais xam nga li mu wax daf li mu wax yabaate la bu demee buñ ko